dal leen ak jàmm ci Xelcom matin li gën a fees ci bopp xibaar yi. ñeenti dëkk yi di Jogo Géej Mbetet 1 Mbetet 2 jàpp Teeni Naar askan wi ci ay jafe-jafe yu metti la ñu nekk ginnaaw bi leen waa GISO tabaxalee ab poste de santé fii ci Jogo Géej waaye askan wi nee nañu indiwuñu fi kenn ku fiy faj rawatina tiit lool ci jàngoro ji nga xamante ni moo tàbbi ci réew mi. yii na ngi ànd ak Xelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. mooy poste de santé bi nga xamante ni inauguré nañ ko bu yàggul GCO may nu ko wax dëgg yàlla te it ba léegi mi ngi upp ay portam te ñoo ngi si période boo xam ni hivernage la muy nawet te sibiru bi dafay bari pandémie bi ñëw na lëmbee adduna bi lëmbee réew mi kon bu nu ko ubbilee si jamono yi daanu kontaan daanu bég te ñoo ngi koy xaar Magor mi nga xamante ni moo nekk maire bu Daaru Xuddoos andil no ay médecins yoo xamante ni dañuy ñëw faj. man samay goro am na doom fi si yoonu Fass yàlla xam na ko doom ji si kaw sare bi la noppalu ndax lan soo na lool si tefes gi géej gi fees ba bolok amoo ku ko yóbbu. man mii di wax ak yow yéeg naa si sareet am fi doo am doom si kaw sareet bi xale bi jooyul ngelaw li jàpp ko ak sedd bi avant muy egg Fass xale bi ñàkk na bakkanam si kaw sareet bi. fu ngeen wutee ci ndox. xanaa rooti ca teeni sore teen fan teen yaa ngi ca àll ba joga silmeer bañ tëbaskeegul ba léegi ñi fi naan ñu rarement la. beneen jafe-jafe it am nañu ko dëkk bii di dëkku baykat la ak ay nappkat léjum yi bari na fi lool ak jën yi waaye yoon wu ñuy jaar ba génn ka la ñu amul. jën yi daf fi yàqoo ay ñetti téeméeri gaal lu mat ay juróomi junniy xale góor. sonn nañu nan nu dimbali may nu tali may nu courant may nu marché bu ñuy dugg di jënd di jaay loolu rek la ñu bëgg noonu. askan wi dëkk fii ci Jogo Géej nee na daal ñuy xaar ci nguur gi rawatina maire Daaru Xuddoos mu gestu leen ndaxte nee nañ dafa mel ni dañ leen a fàtte. jërë ngeen jëf yéen ñi doon ànd ak Xelcom matin cant ngërëm ñeel na leen di leen fàttali ne xibaar bi ñu ngi ko nangoo ci suñu naataango waa TFM. Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey